Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Waa ñoo ngi sant suñu borom di julli sant bi alayhi salatu wassalam di ñaan yàlla mu tawfiqal ñu ba li ñu fi tax a dajee mu nekk ndam dana ñeel doomu aadama waaye dana ñeel Sénégal. Bu ngeen gisee titre bi ñu ko tegee fële mooy discours bu docteur Mouhamed Ahmad Lo hafizahullah di def ci wàllu sécurité ak stabilité du Sénégal. Sécurité jàpp naa ne fu mu amut mooy jàmm ak kóolute dafa naa doomu aadama duñ mën a évoluer ci dara moo xam seen diine la moo xam ci lu mu mënti doon mu fekkee stabilité tamit amul dëkk bi fi ñu bëgg mu jëm ci wàllu kanam du fa jëm. Kon am na événement yu xew barki Dembo Ndiaye ci ay suñu suyuux ay borom yi xam-xam yoo xamante ne bi dañ leen a askan la ay wax yoo xam ne jógewut ci ñoom muy jëm ci wàllu ŋàññi ñoo xam ne ay nitu diine lañu. waaye ñu am yoon boo xam ne dañ leen ko askanale waaye ñun la ñuy dund am na wuute ak seen ak dund su ko defee nag xajoo gi nga xam ne moom moo war a jaaru ba nit ñi mën a xajoo mën di laayante biir bu ñu wàccee aw yoon waaye mën di tegante si dëgg di delloonte muñ ak topp yàlla ak topp li nga xam ne moom mooy diine yàlla subhanahu wa taala loolu daal moom moo ñu tax a jóg parce que ñi woote xëy na dañoo woote ci violence ñu dañoo woote si jàmm dëgg la nag nit ki du nekk ci ruqam toog di seetaan ni ko fay fekk di ko xooxatal dugal ci loo xamante ne bi nag su dul noonu la suñu bàkkee nii ñu moom ñu ko borom daf ñu ko abal te dana ko nanguwaat si anam bi mu ko soobee waaye ñun li ñuy ñaan mooy mu fekk ñu nekk ñu ko jëbal suñu bopp duñ dem si kenn di ko jëbal suñu bopp en tant que mbindeef parce que loolu mbiru yàlla la xëy na nag am na ñoo xam ne loolu seen aw yoon la waaye du yoon bi nga xam ne islam moom la jàngale waaye duñ ci xëccoo kenn nag ku bëgg a forcer boppam loolu duñ la forcer parce que diine ji laa ikraha fi diine la yàlla wax xëy na mënuñoo développer di ko guddal waaye titre bi defe naa wax na boppam daal li ñu bëgg daal mooy jàmm lépp lu waaye gëm ci diine lépp lu waaye gëm ci ay kaf ay caaxaan mu ngi koy dund waaye ñi nga xam ne dañoo woote woo ci salafiya nga xam ne dañoo bëgg suñu lépp ñu ndóolale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wàllu pas-pas muy wàllu jaam yàlla muy wàllu jikko ak wàllu jëflante defe naa am nañ ci sañ-sañ léegi nag bu ñu kenn dee laaj li ngeen def fenk tak bu ñu ko delloo si alxuraan rek war na mën a indi jàmm bu agressé keneen xëy na tamit du suñu jubluwaay ko kon ñu ngi ñaan yàlla defal ñu tawfiq inshallah asalaamaaleykum.